sëñ Modou Lo Ngabou de commentaire yi bari na ci moom lool, am na ci ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla dañuy exagérer lool ci ni ñuy waxee ci moom. dañu àgg sax ci di ñaawlu ña fay dem di ko soutenir ak di ko masawu di ko wan ne kuy dox yaay fakkastalu. yoonu baax wa nga nekkoon njuumte lii bu mu la ko yàqal, continuer ci saw yoon. am na ñoo xam ne sax loolu dañ koy ñaawlu di wax naan dañ ko war a vilipande, kenn waru ko sutural. nañ daan jëflanteeg ña ko jiitu woon noona lañ war a jëflanteeg moom, ci sànni ko beddi ko wan ko gannaaw te génn ci moom. wax dëgg yàlla àdduna de moom tëddewut noonu, du caa gën a képp ku juum rek ñu war laa sànni pare ci yow génn ci yow. ndax loolu moom buñ ko doon def yaakaar nañ ne kon àdduna bi kenn du fi baax, ndax doomu aadama yëpp yàlla dina leen bindaale ak njuumte. li am ba des rek mooy njuumte lu ñu yëg ak loo xam ne sa diggante ak sa borom la kenn yëgu ko, wala njuumte lu mag ba njuumte lu ndaw. ñeent yi rek moo fi am, waaye kenn muccul ci njuumte. su dee sutura la ñuy wax it état bu sutura moom wax dëgg yàlla nit ñi dépassé nañ ko, ndax loo xam ne wër na réew mi ñëpp jot ci, génn ba bitim réew ñëpp jot ci, yaakaar nañ ne foofu kon sutura amatu fa place. bu dee njuumte li ñuy wax it nit ñi ñàkk ñoo xam ne njuumte am na, loolu kenn réeréewu ko mbir. waaye suñ ko yemalee woon ci cadre njuumte bàyyi kook ñoom concerné ñu lijjantil ko seen bopp, yoonu kenn bañ caa nekk, jàpp nañ ne du agsi fii. waaye dafa am ñu ci dugg di ci profité ngir mën cee rek la seeni compte, ay règlement de compte da cee rax. te mooy ñi nga xam ne mere woon nañ ko fukki at ci gannaaw ba juróomi at ci gannaaw, mer moo xam ne yàgg nañ ko góoxal, xamuñu fu ñuy jaar ba sotti ko coow daal di judd loo xam ne seen yoon nekku ca, séq kook ñoom, séq kook kuñ jege. ñu dem dugg ca naan mas naa wax kilifa sàngam nangam, mas naa wax xalifa général nangam, daana woote woon nangam joo xam ne yow doo indi mukk ci kàddoom lu koy prouver. day mel ne loolu xolub doomi soxna lay gën a niru, ndax tuuma joo xam ne amoo ay preuve am, amul lenn lu ko mën a prouver, te ña ngay dëgërloo naan ñoo ko wax, ñooñu doyuñ sukkandikukaay. te mooy ñi am ak moom coow bàgg ci di ko dij, di ko enregistré, di ko tasaare. ñooñu su fekkee ne li ñu wax lu wér la, lu tee bu mu leen ko waxee ñu wax ko. lu tax ñu bàyyee ba am ak moom problème door ko tàmbalee génne. te ñooñu nga xam ne ñoo demoon këram dij ko, foto ko, filmer ko, waxloo ko yu daaw ak yu daawaati géej daat koy dajale yóbbu ca internet ba. ñooñu su fekkee dañoo jàpp ne ñoom da leen a tooñ, day mel ne tooññar bi nañ, ndax liñ def woyefut. dañoo jëlale sax ay njabootam moom Sëñ Modou Lo wala ay mbokkam, waaye ba ci ay seetaanam. fii ak ñetti téeméeri at ku tàppe ci internet bi turu Sëñ Modou Lo Ngabou mu indil la lañ ko doon jiiñ, moo xam wér na moo xam wérut. kon loolu moom ak tooñ la ci ak wet. te ñoom ñooy wax naan ñi ngi ak juróom-ñaari téeméeri audio yoo xam ne moo ca doon wax ci seeni wax. juróom-ñaari téeméeri audio kay soo ko mënee indi ci ne lii ab discussion la woon, ku ne xam na ne benn loxo moom du tàccu, wax moom saa bu juddoo ñaara ko séq. kam doon waxal ana ay waxam moom, lu tax ñu génne waxi sëñ bi làq waxi kam doon waxal. kon day mel ne loolu ay règlement de compte da cee dugg bu baax. te ñoom bañ koy filmer ko photo nanguwuñoo jël seen bopp, ku xàmmewul seen kàddu doo xam ne kii diw la ba kii diw la. dañoo làq seen bopp génne ka ñuy filmer, te loolu ñu def amul wenn yoon wu ko nangu. luwaayu réew mi nanguwut loolu, bu doon ci lislaam itam nanguwut loolu. boo doon wax ak nit jumtuwaayu jokkoo bu mën a doon nga enregistré ko ci lu mu yëgut, pare daal di dajale lam waxante yow yóbbu ko ci jumtuwaayu jokkoo yi ñëpp jot ci. bu la porté plainte yoon dana dal sa kaw, bu doon ci lislaam it dana dal ci sa kaw. Sunubuzz TV HD ci toute l'actualité. tam bokk ci règlement de compte yi ba tey am na ñoo xam ne dañuy wax naan dañoo war a nangu daaraam jeeg jàkk ji ndax moomu ko, tere ko wooteeg dajale mbooloo. loolu du waxi dara, loolu lan la jotee ak njuumteli. ñenn ñu naan day jéem a roy Sëñ Tuubaa di ko jéem a niirulu mu mel ne wax la daal, ay wax yoo xam ne daanaka wax yi xolub doomi soxna daal, ak koo xam ne da nga koo mere te defu la waxu la nga jàppal ko en daanaka loolu lay nudu rek. ndax Sëñ Tuubaa moom dañoo jëlale sax ab murit, waaye ku dib jullit bu la neexee roy ko, ndax nit ku baax la woon, lu baax doo nga la fi nekke woon.
ku mu neex sañ nga ko roy ci nam daan waxe nam daan doxe nam daan jëflante nam daan solo ku mu neex bu la mbooloo toppee ngir yàlla sañ nga leen a orienté moom ca nam yore woon mbooloom. loolu amut luwaa bu koy tere du aaya du xadis ku ne libre nga ci def ko. loolu waxi ñit ñi ki ngay waxal la rek waaye du waxi dara. te bu lislaam doon atte képp ko saxal ne liñ koy jiiñ moo ko def ñu ne la ana preuve yi wane ne moo ko def nga naan dégg naa ay audio yoo xam ne moo ca wax lii ak lii ak lii seetaan naa ay vidéo yoo xam ne moo ko ci saxal ne def na ko yow moom xawma kan waaye foo jaar da nga encaissé juróom-ñett fukki yar moom ma ngay jiiñ tuuma dana la gënu demin. il faut ñu bàyyi di jël loo xam ne suñuy xel moo ko jàpp di ko méngaleeg lislaam ay àtte la jotewut ak mbiri xel dara. xel nag bokk na ca waaye lépp du xel. lislaam fa muy jëlee téeméeri yar di ko teg ci kuñ jàpp ne daa njaaloo baa ñu koy àtte bray day fekk moom mu saxalal ko boppam ci kanamu ay àttekat waxuñu ay vidéo wala ay audio de moom mu saxalal ko boppam ci kanamu àttekatu yoon. comme na jigéen ja ñëwee woon saxalal boppam njaaloo ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon saxal gi day am ci kanamu koo xam ne kii dafa amee pouvoiru àtte mu door a sax wala ñeenti seede ñëw yoo xam ne bañ koy gis fekkante wuñ te wowante wuñ kenn ku nekk da nga koo gis ci gis gu matale dem keneen ñëw ba mu ñeenti yoon kon ci saxalal ko sa bopp wala ñeenti seede ci la àtte bi door a confirmé woo ci kaw kanamu ka nga xam ne moom la ñuy jiiñ loola waaye du ci ay audio du ci ay vidéo loolu doyul preuve ci jiiñ kenn njaalo ndax tuuma jooju dafa nekk tuuma joo xam ne boo ko accusé nit moom moo xam dëgg la moo xam du dëgg dafay nekk en vie. loolu ñu jiiñ Sëñ Modou Lo fii ak téeméeri at ku dugg ci internet bi mu ne fàng ñu juddoogut ak ñu judd ba noppi rek ñu xamul xàmmewu ñoo ci bokk yam kon loolu nekkul tuuma ju woyof loolu tax lislaam gàll ci àtte yoo xam ne jafe na trop nit ñi mën koo matal lim ci jublu mooy kenn du gaaw ci mën koo jiiñ kenn ndax koo ko xas jiiñ day mel ne yàq nga àddunaam moo xam wér na moo xam wérul rawatina mu nekk tuuma joo xam ne nag moom bu doonee dëgg bakkanam xaj na ca loolu lislaam du ko kafe moo tax mu teg ci ñeenti seede tërale ko noo xam ne sax jiiñ ko kenn yombul nit a koy saxal rek waa ñeenti seede yu fekkantewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom bañ ko daan atte amul kenn kuñ ci mas a atte koo xam ne ñeenti seede ñoo ñëw ne gis nañ ko musta am ñu ci jot a atte ñëpp ñoo ko saxalal seen bopp. Sénégal nag moom daa naqaree def aw yiw lool boo doon dëkk ci aw yiw bis ñëw nga juum benn njuumte daal sa benn njuumte boobee la ñuy jël daal koy màbbe sa yiw ya nga xam ne moo weesu yépp rek. nit ñi ñàkk ñoo xam ne njuumte am na waaye nag fi ñu ko bëgg a àggale defee aggut muy Sëñ Modou Lo muy keneen ku dul Sëñ Modou Lo mbir yi fi ñu ko nar a àggale defee aggut loolu rek la waaye yaakaar naa bu ñu ko bàyyi woon ci dimension wu njuumte rek bañ ko faa jële nit ñi duñ ci àgg fenn fi waaye dafa am ñu ko mere woon bëgg cee profité rek la wàlle seeni compte loolu nag moo jaaduwut rek